doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na maa ngi nii di génn balaa maa dem damay jaar ci gujaa bi fukk ku ba xam waaw tey moom koor gi tey moom xamul nu muy demee alhamdulilahi rabbil alamin koor gi de moom yàlla nañ ci duggee bisimilahi rek génn ci alhamdulilahi rabbil alamin xaar ma jaar xool gujaa bi mii moo ndax mu ngi ndax yeew na wala yeewul sax guj kooku xam nga ki lay woo kan la de xam nga ko sax waaw Mbengue góor gi Mbengue si yaa dañ de yow sa ëppali bu métti bi yëpp dama xam lu ko fi jar gujaa bi ngir yàlla ñu ci weeru koor ba ma amalee xaalis bële kañ la ñaata weer gujaa bi ba ñu ngi ni dugg ci koor mu war a préparer ndoxu koor war a dem ci korité ba kañ gujaa bi waaw góor gi am nga fekk may nelaw xanaa sax bunt bi nga fëgg ko nang bu mu la fekkee ngay nelaw rek waaw ni nga may laajee sa xaalis gujaa bi sama xaalis dama bëgg nga fay ma ko nii wala ci naa man bëgguma yow ñu am problème man xam naa ne maa la yoreel waaye léegi muñal ma fan yi rek as diir rek gujaa bi chaque jour muñal ma waa Mbengue sarax ma ngir yàlla rek nga muñal ma ba kañ muñal ma rek as diir rek dinaa la fay fu ñu jëm du ñaaw du neex de baal ma rek fu ñu jëm du neex yàlla baax na gujaa bi li ngeen sama xaalis maa ngi dem nekk yoo xam kenn mosu koo gis xamal nit ko location nga ne doo ko fay mukk ñàkk nañ jom trop kenn xamul lu mu doon waaye dina xam ne maag moom la daa bëgg trop yee nit ki suba ñii bu ñu xëddee ba pare dañuy nelaw yee nit ñi nii boo xam ne boo ko balee nii boo xëyee mel ni mosoo koo laal ak bale man fii laa ko gis nee na waa naaju tàng bii waaye ba ma la yee ba léegi yaa ngi soog a jóg waaye xam nga rek man daal bi ma xëddee ba léegi daa mel ni nelaw bi daa gën a neex quoi. moo taxit naaj bi tàng na jër. waaye góor gi Mbengue moo xaw a yàq sama nelaw. léegi foo jëm ne. suba teel mu ñëw fii ma laaj ay dépense su kër gi. kon moom moo la doon fëgg si fajar gi. moom la moo doon fëgg suba si. neexul ba neex waaye tonton Mbengue nag nijaay moom yaa ko may lii moom dafa bëgg a ëppal nag. waaw yàlla baax na ñun ñoo yorul rek. man maa yorul ñu ko def ñoo yorul moom tamit dafa ñoo war a comprendre xam ne yow tamit da ngay ngos ngosi rek am nga koo dara. bilaay wax naa ko de nee naa ko ne ma muñal ab diir. yàlla baax na. yàlla baax na. waa léegi xam nga tey la première koor gi. waaw ñu si soog a dugg. waa tey ji loo bëgg a ndogoo nag tey moom. nga premier koor moom dañ ko war a neexal ba mu neex. yow tamit yow laa am nag faaw ma di la bégal nag ni jaay yow tamit waxa rek noo ko bëggee. yow daal lépp noo ko seeree rek baax na. waaw. man daal. ginaar bëgg naa ko lool. waaw loolu yëpp mën na ne. bu ko defee nag ñoom sponsor yëpp yi si dem. ñoom salaat.
Daaru Salaam yow yaa gën a xam sax yow tamit man ngay waxal de ma yàgg laa taajal lool yaa buur gërëm nga premier koor moom warta yomb billaay dañoo war a def ba mu baax waaw yow moo tax rek defaral ba mu baax toppatoo ma xamal loo def rek nag waaw ma pare léegi ci bale bi dem marché nga ne nga koo gi moom na ngay teel a dugg marché balaa yu baax yee jeex yaa ma gën a xam waaye nag xanaa ma dem lijjanti de waaye nii yoruguma de yow daal boo woqee sa doq bi rek na roo wax jàmm yow moom ki lay bégal xamoo ci dara andi jaay yow jéemoo dara nag yow tamit nga xaar ma dem lijjanti ko fii lijjanti mooy lan yow chaque jour lijjanti chaque jour man maa ngi jéem a dab leer na ma ni su ma demee sama doomu ndey ji naa lijjanti loolu nee su ma dematee yow lijjanti rek débrouiller rek maa ngi ñëw waaw baax yàlla baax na débrouiller dégg nga tàmm naa débrouiller naa ci dee rek bilaay naa ci dee yàlla baax na bilaay maa ngi ñëw léegi maa ngi lijjanti ba kañ waaw man kii xaw ma nan laa koy def alaay xaw ma nan laay génnee ey la nga koor gi waxoon yëpp gisuma ci dara lii laa am ak nii laa mel ak nii laa fekk yoroo tus ñàkk jom bay bëgg a def bu ñu nee nga ne maa ngi lijjanti tax su yeggali bale bi sax day jeexal sama xol bi ñàkk fayda bay bëgg a def dama Yang biscuit kan? Ini tinggi tambah kan? Alhamdulillah. Yang biscuit ni, biscuit. Kok elas jigi di sakari nan day wor wor Kamu nak kau, mau makan dia. defal nii Yàqu naa nag. Nga yàqu naa. yow kon da ngay wor gàlle ñoo ko bokk de. Cee Yàqu naa nag ba faw. lii ku ma ko waxoon du mu gëm Yàqu naa ba faw. man sama ko day neex fexe nag leen naa ko wax lu xoolal du ma nettali de waaye lu ma yëg mu ciw dimbali ma rek. lu ma yëg naara dee sama biir bii naara fi dee fii doo ñam tuuti. ñam man damaa wóor damaa wóor xoolal leen rek la ñuy def leen rek man moom sama koor ren ci yow laa ko nekk fi mu nekk nii saay man yoruma dépense aw ma lu leer rek mbaa ma léegi loo bëgg. jox ma dara ñëwul andi dara na yam fii nag. kenn du ko xam kenn aram kenn du ko xam voilà bu ñu ma déggee. kenn du ko xam aram yow ñëwul jàpp na ni. ah déet du ma ko laal neen man la Soy. dama kenn yëg de. yow kay dem mën naa yeggale ni fii. yow da ngaa wor de da ngaa wor yàqu naa nag. yow kay kii dama siiwal de. ak fukki dërëm moo yàq sama koor biscuit bii bi nga xam ne amul benn njëriñ lii fukki dërëm bii moo yàq sama koor te kii seytaane la dina ko wax dina ma sonal. waaye xam naa la ilaha illallah du maa ko luye. lii de fii laa koy def xoolal kii yàqu na yaxet sama koor yëpp moom laa koy yen sama koor moom laa koy yen yeex na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na.